Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mu mel ne rek Macky Sall ak ay ñoñam commencé nañoo sonn rek ndax bu ñu xoolee ki nga xamee ne rek mooy Anta Babacar Ngom moom mii di Anta Babacar Ngom fare rek ci fi nga xamee ne rek mooy nguur gi moom mii rek la ndaw ñi def lu doy waar doon def ab campagne daal waaye dootu ko doole ndax bu ñu xoolee ndaw ñi dañ koo sonkorisé ba la muy wax kenn déggu ko rek ñu ngi koy yuuxoo yu métti rek di ko wax rek Sonko la ñu àndal kon mi ngi ko campagne bi commencé rek waaye waa Benno Bokk Yaakaar ndar nañoo sonn ndax bu ñu xoolee fu ñu dem rek dañ leen di yuuxu naan leen Sonko kon mi ngooku Anta Babacar Ngom mi tey jii rek moom lañ ko def ginnaaw bañ ko humilier ba mu rek taali ab otom ne day campagne rek ndaw ñi génn wër ko ba fees dell déggul dara lu dul Sonko mu mel ne rek waa état bi nar nañoo sonn te campagne bi commencé ko ndax jeunesse bi yëpp rek ki nga xamee ne mooy Ousmane Sonko la ñuy topp moom la ñu bëgg bañ nañ ko ba fa ñu nekk rek moom la ñuy way kon daal Anta Babacar Ngom mii daal dinay sonn nekk noonu rek képp koo xamee ne fara nga Benno Bokk Yaakaar noonu la ndaw ñi dana def fépp fu ñu la gisee rek dañ lay sonkorisé di la yuuxu naan la libéré Sonko wala Sonko namm naa la mu doon ab challenge boo xam ne rek moom la ndaw ñëpp di def fu ñu nekk.